ubbi da koo fekk ci biir kaso bi. am na say mbokk journaliste nag yu ma doon jéem a tiiñal du sax tiiñal xëy na seen xalaat la na ma Serigne Mara président Ousmane Sonko balaa élection yi dina génn lu ma leen waxoon mën na leen waaw dina génn ñëpp taxaw ne ma du génn yi may wax xam nga lu tax ma koy wax. yàlla suñ borom mayee na nu ne. te am na lu ne. war nga ñoo wax tamit fan nga koy jëlee de. yaa ngi ñu koy wax mais war nga ñu wax quand même fan nga koy jëlee ndax ay information yooyu looy jot da ngay tëdd ñu la koy wan war nga ñu wax fan nga koy jëlee sëñ Mara. tëdd dama ne la woon lépp lu ma bëgg a gis ci àdduna. wala loolu da ngaa jàpp ne ay caaxaan la. ci wàllum seet. yàlla am na ku ne te gouvernement bi dinaa ci participer ci seet loo xam ne. moo tax danaa ko wax balaa émission bee jeex danaa wax la ma cay def waaye dama la bëgg a wax ne. ba ma nee day génn ñu bari taxaw na ma taxaw dagg balaa élection yi du génn rek ñu yàq àddunaam génn na wala génnul. génn na bien sûr. du ma fëggaat sama dënn ba tey yàllaa ma ko may. du ma ko ndamoo. xam nga lu tax ma sol sama mbubbu campagne. jëloon samay oto ak samay matériel génne sama yëf yoo xam ne du ma ne alal yëfi yàlla la du ma ci fëggu. ba nar a def sama campagne woo suñuy convoi ñun booba rek. sama mbiri bopp kale nañ parking boo xam ne lim dëkk yi nar a dem yépp ci àll bi ku ñu naan Baye Mbaye Baye Mbaye di as gor di directeur mën naa ne campagne mën naa ko woowee boo xam ne moom ci waa kër Cheikh Baara yi la bokk Baye Mbaye mi may tudd mënta ñàkk ma tudd ko mook Mor parking ñu wooma Baye Mbaye na ma nañ ko def benn coalition yow ak cheikh bi sama campagne laa bëgg a leeral askanu sunu gaal nu mu demee. ok Baye Mbaye na ma ñu def ko ma ne ko man de damaa bëggoon a dem àll bi bërëb sàngam ak bërëb sàngam ginnaaw président mi ngi ci biir sama ngor mayu ma toog ci biti lii xeex bi danaa ko xeex di ko xeex ba yàlla may ñu ndam mu ne ma nañ ko boole mbooloo mooy doole. lii moo sabab ngeen gis Serigne Mara ca kaw oto ba mu nekk ci campagne bi dugg ci àll bi dugg biir Ndakaaru dem ci dëkk bi fépp campagnal président Ousmane Sonko kuy xaaru bis te naan budget bii laa ci def wala millions yi wala lii laa ci yàqule wala lii lañ ma ci def doo ko dégg ci sama gémmiñ xam nga lu tax. réew mee tax ma def ko. président Ousmane Sonko jaral na ma ko président. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii nga xam ne moo nekk ci boppum réew mi te mu neex ñu lool te yàlla dogaloon mën a leen woon mooy borom Bassira bi te bu ci toogee attan na ko du ma dëmmu de yàlla ma wan de te Sénégal bam daj kàpp bu doon daal laajow fëgg dënn rek am na ñoo xam ne buñ ko fi defoon lii may wax nii mu yàlla di ko dogal am na ñoo xam ne bu doon ñooma waaye ku koy xaar ma fëgg sama dënn kooku du man ndax liggéey bi commencé gul. sëñ Mara ñun bëri dooma may tuuti ma yeggale campagne bi. campagne bu la neex waa ayca nañ dem. c'est parce que campagne bi man xaaruma ko woon personnellement parce que dama yaakaaroon ne da ngay toog ci kër gi. waaw yor course gi. di def na nga daan def di génne ay sarax. ngir Ousmane Sonko falu. mais c'est la première fois man ma gis na wax dëgg yàlla sëriñ bu ñaan ba. campagne des mu génn dem campagne. c'est la première fois mais ak plaisir. bu ma masaana dox ba dugg ci dëkk dañ lay gàttandu lu mel ni Pekes dugg dëkkub daam mbooj bi nu mu tuddati ngumba ngéwul waaw dem nañ fi ay jaar lu mel ni kokki donga yi def la ñoo xam ne dem caameen Louga waxuma la daaru muxti nga xam ne la bataille de daaru fokk ma expliquer ko réew mi la bataille de daaru la fa xew dégg naa bal da laa romb danaa ko nettali sénégalais yépp wax Cheikh Bara bi bal bi ne tëll ni mu def Cheikh Bara Ndiaye gis nga marakisam bi dégg naa marakis mi ngi wër naan maa moom marakis bi moo ko moom marakis bi Cheikh Bara moo ko moom mais keroog dama dégg seen point de presse bi am ko ne sëñ Mara dañ la ko waxul mais bal bi nii la rombe li tax dama doon ñaan yàlla nag mu ray ma allahu akbar
nit ñi wax ma ne leen bi caméra yi wàccee li fa xew ba àdduna yu tukki yàlla na ump am noonu. waaw man Mamadou Diagne Fada daf ma doon rey ma wax ko sénégalais yépp Mamadou Diagne Fada man dafa doon jël sama bakkan. ma santaat yàlla nag xam nga lu tax réew mi ñi fi dee man gënuma leen. ñi fi dagg seeni tànk ñiy perte seeni bët ñiy tëdd kaso gënuma leen waaye bis boobu gis naa loo xam ne mbusuma koo gis ci taarixu politique waaye tërëwul ñu takkaat jàjj yi duggaat àll bi xam nga xeex bii lu tax ñu koy xeex ak fierté suñu réew mi dafa toll ci jamono joo xam ne mënul def lu dul baax bu doon dañoo yittewoo alal wala dañoo yittewoo lu dul réew mi jag lañu def ci xeex bi buñ ko defoon ci suñu jëmm rek jag waaye suñu jëmm ñoruñu man réew mi ma ñor dafa am lu ma leen waxoon ngeen jàpp ne déedéet man damaa bëgg moodu yu ñibbisi ñu tabax réew mi Sénégal jag baax ba faw nga xam ne campagne bi mu dooree am na ci ñoo xam ne dañu doon woo naan lu ngeen manqué ak lu ngeen bëgg ñu ne leen mukk ci àdduna yéen seenu dërëm du ci dem amul kenn koo xam ne dana jël alalam def ko ci bàyyi leen ñu lii nga xam ne yéene la woon président Ousmane Sonko nekkoon ci kaso bi xam ngeen ne guddi gi muy génne ma wax ko sénégalais yi exclusivité boobu dañoo ndogu taalaat oto yi nekk biir Pikine di campagne boobu maa nga yor micro bi waa Pikine ñiy seetaan danañ xam li may wax ma ne leen président ma nga cité kër góor gi wala ma nga Cap Manuel mu génn wala mu toog lu ngeen ci bëgg rek ful bi yooxu ñu continuer booba yàlla rek a tax may wax lay sama yéene moo doonoon président Ousmane Sonko nekk këram ndake ci saase tembe ñi ngi woo nañu ñëw leen Cap Manuel président mi ngi génn ngeen accompagner ko ñu dem ñu taxaw biir Pikine annoncé leen ko ci station bi na leen président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Faye booba ñu ngi ci campagne bi ñun de ci guddi gi ci caravane bi Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ña ngay jógee Cap Manuel ñu ne ñu daw leen dëpp ñu taxaw ci bind keroog yaa ngi gis vidéo bi ma solee lu bulali nekk ca kaw oto ba tàllal loxo yi booba sama xol bi sedd na lool ma wax ko askanu sunu gaal ñu ne ñu def leen demi tour ñu wuti Cap Manuel dijee bi ñu dogee campagne bi ba ma ne saraax ba ñu dugg ba ci biir Cap oto Basiiru topp suñu oto sës ci ginnaawam ba keroog bi muy génne loxo yi ndax fexeet adduna yépp kontaan keroog sama rongañ tuuru na xam nga lu tax ma ne ku toll ni président Ousmane Sonko benn waay tollu fële def ay tappale Mambay Niang yàpp nit ñi naan leen sempalu diffamation la ma waxoon ca vidéo ba rek sang ma bañ sang la nga ne yaay setuma ñu fekk la ci duus bi maa ngi la ko doon wax daaw ca koor gi dangaa nar a puub sempalu Mambay Niang ñëw xañ askanu sénégalais yu seenu bëgg may wax sénégal yépp ne leen duñu ko xañ moom mënuñoo xañ président Ousmane Sonko yàlla dogal ca guddi ga la muy xat-xat ma wax leen ne leen ñoom dañoo reconnaissant waa Pastef ñoo baax maa ngi ànd ak keroog Cheikh Bara ak mbooloo mi li muy xat ci guddi gi mën a jàpp monsieur le président Bassirou Diomaye Faye ci guddi gi gim génne Cap Manuel loxo ca biir këram mu teral ñu nag wallahi lazim Bassirou baax ca dal ga ca yarwa xam nga lu tax may nettali nit ñi dama ne leen ne ñii képp kuy sonn ci ñoom du nit koo xam ne da ngay toog rek duñ cof nit dañoo yëg nit boole nit ci lépp
am na kilifa yoo xam ne mën naa tudd seen tur. ba ci passation de sa bi muy prêter serment démb. kilifa yu mag mën naa tudd seen i tur woola yónnee la invité yoo xam ne àggise ci boo ñëwul du ñu ñëw. Basiiru jox ñu loxo yu tedd ya nu yóog ñun nañu xéewlu leen doog a dem sonnu ngeen ñun ñu ngi koy massaw waaye moom ñi massa